أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. dañuy ñëw tey ci soññeb sëñ Bay Jaxate bi ndax moom jamono bu ni ay waxam dafay dëppoo ak actualité. mu wax ni xarit am xaritam bu mu doon dénk di ko wax ni daa yaakaar ni lii jot na kenn ku ni jox ko sa xarit ngir mu jariñoo ko. xarit bul tamal yow sa bopp la jël te loo mën la tàggoo la tew du la jël maanaam bul tàmmal sa bopp aw la jël te lépp loo xam ne tàmm nga ko bu mënoo tàqali ko ak moom rek moom mujjee doon saw la jël. de loo xam ne kafe ki ataaya ki miskit jarul di ñaanee ka xaaree ka ñam tem la muñal jarul di xaaree ka ñaanee ka leb cam muñal njagam am nga leen naanal njagam nag amoo faral muñ ba am kooti déggal ndigal nguróo ku ndawal it jarul leb ba tey ku leb war dafay ñàkk sër ñàkk njël te ab lal bu ñuy tëddi ku fas ba tey jarul leb ku leb yii ni mbakkan lay lebal njëgam bëgg nga yii ak taam seeni njëg fabal mbaa nga jox sab sëriñ far mu jël. na ngay not bakkan yow takat bu mu la not bu lay woo ci loo xam ne wóorul bañal bu lay woo ci mbor dalay lor bañal bu lay gàdduloo lës dalay nax dawal lebek leple ak gàddu nit yett yii ku koy def asal leen lu bon xëy la dal ngor ak diine ak waruma yii jeene tey te yii nag bu jeexee lu dul fas desul ku ñëw may ko ëslëf loo man te bañ ko lebal li lee gën di soowoo ko réccoo ko xul lebal yàlla moo gën lebal ab laram dawal lépp luy lëjle ak luy lëjal. lebal yàlla moo gën lebal ab laram bu ko waxee mooy saraxe wala joxe te yàlla tax te la ngay joxe doo ci séentu pay moo gën sax leb la ndax ginnaaw leble moom lu am tuyaaba la waaye soo ko defee itam bala ngaa lijjanti ko waat ca loolee da ngay am coono yu bare bare moo tax mu ne lebal yàlla moo gën lebal ab laram dawal lépp luy lëjle ak kuy lëjal. kon way wow yi ñu Jaxate moom it mi ngi ko way ngir di ci soññee ci itte nit ñi ak dundinu jamono ak ni muy doxe yaakaar naa sax ñi koy dégg ñoo ci ëpp njariñ mën nañ cee dégg sax déggin wu gën a xóot yi ñu ci dégg waaye lu ci mën a am mooy wallahu a'lam sawaaba yàlla na ci yàlla defal ak dégg ku jariñu te yàlla fayal na ko bu baax jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu